bismillah du da ngeen a fàtte corona bi lé moom day fàttewuñu ndax mi ngi continuer rey ba léegi ni lay ubbil tribune yéene kaay nañu la jëm nag ci wàllu njàng meeg njàngale mi day waaw dama ne la secteur boobu mbas ma laal na leen de lool parce que lu tolloog ñaar fukk ci ay jàngalekat day daal dinañuy dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun maa la ko wax réew mi quotidien ne dëgg la de 20 enseignants décédés allahu akbar tribune yéene kaay ne ko may ma yeggali dama ne la Abdoulaye Ndoye day ak ñamoo àndal ca sam si googee waaw nee nañ gis nga lii mënatul continuer laa la wax non parce que jàngalekat yi day waaw damm nañ taay nañ sonn nañu lool stressé nañu lool te situation bi nga xam ni moo nekk seen kaw bopp ni lée dama ne la atalatuñ ko mënatuñ ko daal yéeni kaa gi ne te gis nga ci wàllu njàngale moomee waaw lu tolloo ñeenti millions ak juróomi téeméeri junni di 4 millions 500 ci ay doomu aadama day ñoo fa ne allahu akbar la ilaha illallah Abdoulaye Ndoye yemu ca moom ñama àndal waaw nee na protocole sanitaire bu dëgër kàcc la ñu defaroon laa la wax waaye jëmmal ko doxal ko loolee daa ànd ak yacaaral goo xam ne kon jéggi na day laxisme goo xam ne kenn xamul lii lan la laa la wax Le Soleil yéene kaa ne en tout cas bi kii di nga xam ne day moom la ñu war a fajee ak fàggandiku dose yi waaw yu njëkk ya day tey lay yegg si kon ci Ndakaaru njaay jël Jóob Aminata Lo ci tribune yéene kaay waaw nee na xam nga ca commencement ba day Macky Sall dane woon te boobu kaay bëriwul de mu ne l'heure est grave daal di tiital askan wi laa la wax ñu votel ko loi d'habilitation junni milliards 1000 milliards daal di taxaw gis nga xaalis boobee buñ ko yoree woon nañ ko waroon a yoree day corps de contrôle yi waaw danañu mën di xool ak lëmbat ak yooyee waaye Macky Sall defa ko parce que ay nitam la jël indi teg waaw looloo tax ba Aminata Lo mi lée mu ne lu xew tey xam ngeen lan la corona business te mbir mi nag la muy saf ak di ko xeeñ mooy sàcc alalu askan wi laa la wax détournement lay xeeñ xaalis bi ñu def ci corona bi libération yi nekkaa ne Sénégal day jàppale ne léegi na corona googe wër na ko ndomba de maar day taal parce que ginnaaw Medina Yoro Fula ak Janké Maxa waaw gu domp day ka am bu njëkk démb la allahu akbar box boobu li ne Macky Sall day lu tolloog 2 téeméeri junni ci ay dose piqûre yi waaw tey la koy jëli koy ci aéroport international Blaise Diagne ci digg bëccëg bi waaw le témoin mooy yéene kay ne waaye attention de te gis nga corona gi lée waaw ndekete mën naa dem ba tëleloo am góor gu tële waaw Dakar Times ne grippe aviaire ak yeneen sax Sénégal kay bu ñu naree dem nag ba Ebola bi ci boppam bëgg a yokk nag mbas mi nga xam ne moo fi ne mar di daal sur quotidien ne wàllu njàngale moomee waaw grève ñaari fanu yàlla la wax grève total waa kistem si day song nañu nguur gi de ngir ñu gaawal seenu jéego waaw parce que nag weeru novembre dañ leen a fayul baccalauréat bi ak BFM bi waaw moom lañu indi teg très bien ça ca jamono jooje libération yéene kaay nee na cool Ousmane Sonko day Patricia Mariam Ngandul mooy jabaru Birame Souleye Diop nee na moom deful dara bañ jàpp ko parce que moom liggéeyam day jënd ay puces di jox ay stagiaire am ak ña fay liggéey seen set groupe lay liggéey comme responsable commercial waaw te ñooñee mën nañoo pare kat dem ak puce ba xawma Abbas Sall xamaanuma ko waaye bañ laajee xale bii di fa liggéey di Fatoumata Traoré day dane jabaru Birame Souleye Diop moomee moo ko jëndal puce ba te puce ba nag dañ caa yónnee ay message yu doy waar yoo xam ne ñemewuñ koo bind ci yéene kaay gi libération yéene kaay na maa la wax li en tout cas ñoom Mahmoud Saleh ak yeneen i kilifa xupp nañ leen ne dinañ leen rey saagal leen mardi Italie la ilaha illallah léegi nag lañ leen di toppee day mooy ay menace de mort diffusion de fausse nouvelle ak atteinte à la sûreté de l'État maanaam article 80 ba dikk waaw waaye xibaar yuñ mujjee jot day gars yi mën nañ leen a bañ a defeere de retour de parquet encore delloowaat leen dik box boobu li ne waaye lan moo tax boobaa dik song waa kër Ousmane Sonko yi la gars yi li ñu gis ci portable yi ñoo doy waar yenn xeetu saaga ak menace taal réew mi yëngal gësam réew mi ba ci songo takk der yi laa la wax waaw yéeni kaa gi ne waaye teg loxo bi nga xam ne nag maanaam ñu ngi ko teg loxo responsable Pastef yooyee waa FRAPP ak waa Pastef Dakar waaw naqaru lu mel de parce que ak yelleefu doomu aadama ci boppam la nguur gi respecté wul laaste nguur gi ci boppam day ma ngay tomal nag sonkiste yi te jàpp leen ne nag plainte bi nga xam ne Mahmoud Saleh da koo plainte ni lée moo lakk daay gi moo taal réew mi de renseignement yëpp fi mu nekk nii jug nañ laa la wax Madior Sylla nekkoon journaliste RTS day nee na tuuma yi nga xam ne moom la ñu lal ci ndodd Ousmane Sonko ni lée mbir mi daal li may saf mooy ay paccal foroxal la du dëgg de lu ñu togg la de Moustapha Diakhaté day ci direct news waaw nee na Ousmane Sonko ci boppam moo def lu deful laa la wax amul benn médecin boo xam ne bindal na ko wala wax ko ne ko demal ca salon yooyee di faju ji Ousmane Sonko dem ca salon ba ñu koy maase ngir lu ko neex ba kanam moom Ousmane Sonko moom la ñu tuumaal waaye tuumaal lu ñu parti bi de kon bu mu ko def wàllum politique bay woo ay militant laa la wax Adji Sarr kay xëy na li loxo jotul ginnaawam moo ko yóbbee lii ay avocat wu Ousmane Sonko nag amuñu benn sañ-sañ naan dañuy bind lettre assemblée nationale woowee nga xam ne ab institution la Moustapha Diakhaté mooy wax du samay kàddu de Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures waaw nee na assemblée nationale boobee ci boppam la ñu war a réformer waaw
waaw Mamadou Lamine Diallo ci direct news ne assemblée nationale pare na ngir violer constitution bi laa la wax ak loi bi lée ngir lalli malaanu kiiraangeewu Ousmane Sonko yow lii jàmm la Aminata Lo day ci tribune yéene kaay waaw nee na Macky Sall mi lee daa bëgg a éliminer Ousmane Sonko ngir troisième mandat Aminata Lo ne waaw parce que Macky Sall ci boppam moo bëggatul ay opposant ci réew mi lée fexe na ba wannaasu Idrissa Seck mi lée ak ñeneen ña mburoog soow waaw moo tax mu bëgg a def lii waaye jàpp leen ne lii ñuy def Ousmane Sonko complot d'état la Abou Mbaye day président mouvement Réccu Fal Macky waaw nee na Macky Sall mi lée lu deful rek lay def ay armes non conventionnelles rek lay jëfandikoo ngir di éliminer ay adversaire am Abou Mbaye yemu ca parce que doomu Guédiawaye gi day waaw nee na ñi ngi tuumal Ousmane Sonko ne violeur mais Macky Sall mooy violeur bu mag bi le grand violeur Macky Sall la Macky Sall ñaata yoon la violé caacum réew mi di constitution bi man Abou Mbaye loolu laa leen di laaj yéene kaa gi ne Fatou Ndiaye bu réew mi day ñu naroon a yóbbu ca commission ad hoc waaw waaye mbirum dof mburoog soow la doon xeeñ de moo tax Cheikh Bamba Dièye waaw nee na buñ bëggee forcer kon kii di Fatou Ndiaye mi lée te yow non inscrit ci boppam waaw d'accord uñ ca mais loolee day dëggal rek ne Ousmane Sonko mi lée dañ koo comploté termine yéene kaay ne noonu day Fatou Ndiaye kay jëlee nañ ko fa de Cheikh Bamba Dièye léegi moo ko remplacé yéene kaay dee média ngi ne Aïda Mbodj waaw mooy nekk avocat Ousmane Sonko ca Assemblée nationale ñëf Ahmed Khalifa Niass tey ci yéene kaay gi waaw nee na viol boobee ñuy wax ne waxaa defaa ca bërëb loolee mënul ne benn ñaar Ahmed Khalifa Niass ne la ñuy tuumal Ousmane Sonko noonu ne loolee nekkul dëgg te gis nga xanaa xamoo leen ne Ousmane Sonko Sénégal da koo soxla Sénégal daa soxla Ousmane Sonko ngir jàmm ja ca Casamance man Ahmed Khalifa Niass maa ko wax exclusive yéene kaay ne gis nga musiba mbaa ba kumba sud boote googee waaw avocat Sonko bi day daal dinay dëggal exclusivité benn complot la ci ndootug njiitu réew mi waaye gars yi nañ ko defee moo baaxul maître Ciré Clédor Ly waaw nee na président bi yëgul tinul waaye léegi ne comme que lépp leer na Macky Sall ci boppam moo war a dakal lii parce que atewu Ousmane Sonko day ci Macky Sall rek la dépendre Macky dee ngi ca corona ba critique yéene kaay ne dama ne la ñaari téeméeri junni ci ay dose ci Ndakaaru Njaay ja Jóob ji la tey jii ca chinois yi la jóge Macky Sall dee ñun ñëpp dinañu pikiir waaye Macky Sall nag ak lum ñu pikiir kiñ tuumaal pétrole bi bu mu ko fàttee pikiir de parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal rek boo paree ma ne la